manam moy buñu démé ba nga xamné kom kom dafa téng problème bari nit ñi amatuñu ci état bi lañuy déllu bu ko défé mom mi nga xamné mo yor moyen yi mu organiser wat ko indi alal ju bari pour mën ko xëpp ci biir économie bi pour mën ko dundalat motax ngay dem France pendant l'été ngay gis ay travaux yu graw yo xamné day ñëw di def ay grands travaux ainsi de suite yoyu moy permettre étudiants yi permettre gaay yu bari mëna dem fofu ay journée entreprise yi ñu renflouer wat seni caisse ñu am xaaliss réew yi dañ ko soxla bu boba état bi gis nga non lay taxawé 2000 milliards yi ci taxaway bobu lay doon un état keynésien bo xamné moy ñëw tek régler problème 100 000 sénégalais waye bo leen xamone li limuy indi ci xéewal fofu la lay waxe 1000 milliards yi xaliss la bo xamné tay état bi amna ay véhicule financier yo xamné tay ji BND mu ngi fi CDC mu ngi fi muy ay structure yo xamné tay ji xam xam ba fa nek fi mu ne ni kenn xamul nu mu toll mo meuna porter projet yu melni xaliss bo malay wax né mom lañuy dayalé bu boba ay compte luñ ko ubbi fofu la ngay jox donte da ngay tok feulé ngay envoyer par wave ci compte bobu lay dem muy sa compte bobu c'est lañuy structurer ay société anonyme yo xamné par exemple briqueterie bu nek day don une société bo xamné une société d'investissement mom moy ñew indi le capital joxé ko dina la wax ci kanam légui nak lañ koy structurer au niveau organisation bu boba ñu ne ko wa état comme dañu am 100000 logements yo xamné dañ ko wara tabax 100000 logements yi ñun dañuy investir ci 40 briqueteries yo xamné ñom ñoy def brique parce que xol nañ ne logement bu nek tay buñ ko doon defal dinañu jënd lu mat ci biir 20 millions yi amna 3 millions yo xamné da fay taxawé taxawu brique taxawayu brique bu ko defé légui yow daf lay lerr né tay ji bo jëlé 3 millions yi nga porter ko ci li nga xamné mom moy logement yi moy déjà ci 600000 logements yi ñun créé nañu ben marché 300 milliards 300 milliards pour brique bu boba gis nga li xew tay ji te turki ñom ñep ak chinois yi ñom ñoo ubbi ay briqueterie sur toute la petite côte bu boba si ngay indi ben stratégie tek ko créé légui 40 briqueterie 40 briqueterie na yeb ma ngi ciow ci affaire briqueterie affaire bi fi la parce que business bokay tek ñett mo am gis nga business ñett mo koy dundal financement bi li nga xamne mom moy expertise bi nga xamne mom mokoy doxal ak li nga xamne jambar moy le marché jaay ngogn jaay ginar jaay ciep jaay keur jaay lepp li moy trois domaines moy trois éléments yi nga xamne ci le business du doxé bo amé alal bo xamne man nga ci doxal business bi nga am xam xam bi nga xamne depuis ngay xalaat idée bi nga tek ko structurer ko dugal ko ci environnement bi mu normal nga dem outil ay marché yu xam xam bo mu laaj yépp ak production bi production de valeur bi yépp xam xam bu xam xam bi jallé marché parce que bo paré ci ñaar yi bo amul marché do dem mais bu ñëkke yi yembé ce business day dox légui dañuy bayyi sénégalais yi di tabatabal nga don un immigré nga yor sa xaliss nga don un national bo xamné sa xaliss mu ngi fi ci banque bi nga koy tek muy nelaw fofu mba nga ne bon légui damay dem defi ginar te du sa mbir mba nga ne damay defi may te du sa mbir donc des financements yo xamné taux de déperdition bi dafa graw tay ji xol ko tay ci der dispositif yu ñu def yeb ñu ñu lebal à plus de 80% bi ñu fay parce que dañ leen jox addu sekk ci ay projet yo xamné projet yi taxawul projet yi ñorul projet yi kenn liggéeyu ci projet la yo xamné saway vraiment c'est pas viable yoyu dañ koy dindi tek ko né réew mi dafa ro dox mais dox bi moy dañuy indi wat yenen façon benen xam xam bo xamné ci liñuy structurer les projets implémenter ko kumbi kon ñu dem ci suñu briqueterie xaaral